li ab taalif la bu jëm ci coronavirus bi Baye Serigne Gueye Badar moo ko taalif bismillah. yal na fi yàlla jële corona bi bam jeex fi tàkk lépp dellu ubbi. yal na fi yàlla jële corona bi bam jeex fi tàkk lépp dellu ubbi. ñu delluwaat sunu yitte yee ñu nekkoon ba koo ci gis muy bégte naa maatiitoon. bur yàlla yow yërëm nu yaa di sun buur xam nan ni daal yow rekk yaa fi yor nguur goo xam ni si du jeex du deñ ba faw. yow yaa di mbër yaa bind penkook soowu. ñaan naa la it ci barke shahru ramadan nga sàmmunu ba korona fii du fi daan. feebar bi ñëw ci réew mi far di faate nit ñëpp tiit ba tax dañuy dawante. nit ñaa ngi nii jaaxle di sàkku ndimbal ñu maase toog ci kër yi mooy liñ ñu digal. saa su ne it kaa yaa ngi gën di yokku communautaire sax léegi ñëw na bokk. waa santé it ñoom ñëpp a maase jaaxle ngir xam ne rekk amuñ garab gu fi jële. feebar bi ñëw na lii ma wax duy tappale fagaru leen waaju ko def doo yàqule. kon nag na waa jur yi tee seeni xale lii daay lakat ku moytuwul nag lakkale. feebar bi tam fu nekk bul fa dem yow moytu ko ndax virus bu bon la daa ndaw. sunu réew mi nag ñun ñépp ñoo ko bokk fagaru leen bu kenn lor sa mbokk. yàlla di buur na ñépp maase ñaan ko mu wàcce ay mbootam yu ñëw jeexal ko. yàlla di buur na ñépp maase ñaan ko mu wàcce ay mbootam yu ñëw jeexal ko. julleeti naa ci Mustafa Rasuulu te sant Seexi Bamba maa ko wóolu.